bismillah ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yeeg yéenekaay yi tey nag le vendredi 22 décembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coowal ubbitam course bi nga xam ne ñu ngi ko war a amal le 24 décembre bi nga xam ne moom lañ dëgmal yem ak dimanche ci benn dëkk ñaari gaar keeskaay lañ koy amale en tout cas li nga xam ne moom moo ci jot a xew démb lañ doon amal engagement yi ci alxamis bi nga xam ne moo yemoon ak démb li nga xam ne moom moo ci gën a fës bokk na ci engagement yi nga xam ne doon nañ ko amal plein de 2 ans yi mooy ñaam ñaari at ñoom juróom benn lañ plein de 3 ans yi ñoom juróom-ñeent lañu naaru góor yi ñoom it juróom benn lañ groupe 2 yi ñoom 4 lañu groupe 3 bi tamit ñoom it 4 lañu en tout cas moom am nañ fa li nga xam ne moom lañ fa jot a am daal di daal fanweeri fas yu mat sëkk moom lañ am en tout cas li wér te wér moom course boobu dana nekk course boo xam ne course bu mucc ayib lay doon donte fas yu taxu ñoo bari lool sax waaye mën naa nekk jongante ba moom solo mën naa nekk course bu neex ndax nit ñi ci boppam ñoom ñoo ko namoon ubbi tam course ak fi nga xam ne foofu la ubbee muy weerum décembre mu gëj a am lool moom bu fekkee ni dimas na am daal mboolem amateur yoo xam nañ ne loolee gëj naa am lool ñu tegal leen xaalis bu baree bari ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ko war a daw ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal en tout cas li wér te wér moom ñi nga xam ne engagé nañ ci ñoom daal ñooy ëpp oto ñi nga xam ne jotuñoo ñëw ndax ñoom gis nañ ne daal ñaari yoon la ñu daw 1650 mètres dañ koy daw dimanche gii dawaat ko dimanche ga ci topp ñu door leen a joxaat seen distance parcours kenn ku ci nekk dem dawi ca distance ba nga xam ne moom ngay ubbee sa course waaye moom ngay tëjee sa course plein de 2 ans yi ñoom moom distance parcours bi ñu leen jox toujours moom mooy seen distance moom la ñu daw mooy 1200 mètres kenn du leen ko yokkal ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di plein de 3 ans yi ñoom 3 ans yooyu ñoom it seen distance moom 1650 mètres la ndaka jekk moom la ñu daw waaye naaru góor yi dañ leen a wàññil C beeg B bi moom ñu daal di leen di wàññil seen distance ndax ñoom it seen distance parcours 2200 mètres la en tout cas li wér te wóor moom ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk CNG bi ay ndaanaan dëgg lañ ay jàmbaar dëgg lañ ñoom ñooñ daal xar nañ seen tànk tubéy ba def le tout ba engagé fas yi ba fas yi war a daw ci dimanche bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ñu bëree bëri yaakaaruñ ko woon am na ñoo xam seen yaakaar yàqi ko na ñi nga xam ne yaakaar nañ ne nag ñoom it seen yaakaar moom gis nañ ne daal fañ ko teg seen loxo daal foofa la yaakaar daal yàqikuwul benn yoon ñoom ñi nga xam ne daal ñu ngi doon séntu ne dimanche bii daal danañ ko dawal leneen li nga xam ne moom moo ci jot a xew mooy li nga xam ne moom moo doon classification bi ki nga xam ne moom moo ko war a dugal wala moo ko war a génne moom moo ko waroon a tracé donte am na bu fi nekk boo xam ne tracé nañ ko boobu at mu jot ki koy tracé di monsieur Alla Diagne moom at mu ne mi ngi koy defar waaye teewul heure bu defaree ba pare rek ki nga xam ne moom moo yor élevage ñu naan ko docteur Alphonse Sène moom it am na boo xam ne moom lay génne ci at mu jot moom moomee du Alla Diagne bi génn na moom moomee war naa génne ba sam le 28 la wax ci la koy génne ci alxamis gi nga xam ne moom lañ dëgmal yemoo ak engagement yi nga xam ne moom lañ jëmaat ci dimanche bi nga xam ne moom lañ war a dawal yemoo ak 31 ndax duñ ko dawal samedi kay am na ñoo xam ne sax loolu la ñuy wax ndax 31 bi day tase muy bis boo xam ne course foofu nga xam ne fa lañ koy course moom bis boobu wax nañ ne daal Sidi Diakhaté dafa tëgg ak lamb kon daal njortu nañ ne daal samedi lay doon en tout cas li wér te wér moom bu dee samedi ak bu dee dimanche yëpp ñaar yëpp événement lay doon course moom toll na foo xam ne heure buñ ko dawalee nit ñi ñëw ndax nit ñi ci boppam ñoom ñoo ko namm fas yi namm gisante bi namm li nga xam ne si ne moom mooy saafante bi nga xam ne daanañ ko def ci ouverture des courses li wér te wér moom course bi daal moom dana nekk course boo xam ne course bu neex lay doon course bu mucc ayib lay doon course bu transparence lay doon te buñ dawee ba pare ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo engagé fas yi ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo engagé course bi wax na ne daal lundi mardi danañ fay yëpp fas woo xam ne rek dawan nga ca journée boobu duñ desel kenn dërëm ndax loolu mën naa nekk kay ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wax ñoom ñoo ko woote ñoom danañ ko def fan la ñuy jëlee koppar loolu nag moom mooy li nga xam ne moo lënt ñi ci ñenn bopp nit ñi en tout cas lu wër te wër moom CNG bu course hippique bu Sénégal ñoom ñooñee jëluñu fukki dërëm rend ko ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dawal course bi nga xam ne moom lañ dëgmal le 24 ndax danañ leen ko jox yaakaaruñ ko benn yoon ndax bala nga ne naam ne fa ndax fayum fas yi nga xam ne ñoom ñoo dawoon ci Grand Prix chef d'état bi ci atum 2023 bi ñoom ñooñu ba tey fayaguñ leen kon bor doom rek ndax ñoom kon xalaat nañ benn yoon ñu jël ay koppar di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dawal le 24 duñ ko joxe benn yoon waaye teewul ñi nga xam ne ñoom ñoo jël seen engagement jël seen dispositif tactique ñoom ñooñu danañ lamb seen poste fay ba leneen lu yàlla di dogal fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi ñi ngi taxaw ak nag CNG course hippique buñ ko waxee nag CNG course hippique bu bees bi nga xamante ni arrêté bu bees moo leen fal bu jógee ci premier ministre mu nekk arrêté boo xam si na yaakaar naa tey la seen première réunion wala deuxième réunion su ma juumul ñu waaj a jublu nag ci saison course hippique 2023 2022 ñu taxaw nag ki nga xamante ni moo yor wàllum communication bi nekk Moustapha Bao Moustapha ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay ma Diop maa ngi nuyu téléspectateurs yëpp di nuyu membre comité bi yëpp tey moo doon suñu ñaareelu réunion tey nag bi ñu réunion ba pare li ñu fi tënk lu gàtt la mooy ubbi saison
course hippique 2023-2024 ñu fas yéene dawal dimanche 24 décembre hippodrome Ndiaw Macodou Diop bu Thiès ci la ñuy loolu mooy suñu objectif premier donc ci la ñuy dox à partir de demain li ñu war lépp danañ ko def ba nga xam ne bii bu le 24 fas yëpp daje Thiès ñu tàmbali saison bi ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. bala ñuy dugg daal su ma juumul ci say kaddu dimanche incha allah le 24 décembre di ngeen dawal seen première journée saison 2021 2023 2024. incha allahu rabi dinañ dawal suñu première journée saison 2023 2024 journée boo xam ne bii moom la ñuy jagleel Papa Alassane Diop comme niñ ko daan defee at mu nekk kon loolu lu ñu acté la ba pare yaakaar naa ne bu dimanche bu ngeen ñëwee ci course bi di ngeen xam ne li ñuy wax danañ ko jëfee incha allahu rabi. avant dawal bi est-ce que fas yi fay nañ leen grand prix chef d'état bi ñu passé ba pare. fayeguñu leen mais am naa yaakaar ne dinañ leen fay ci semaine bi ndax yaakaar naa ne am na bataaxal bu ñu jot ñoom ñi nga xam ne ñii ñoom ñoo war a fay te bataaxal boobu daf leen di tënk pour ñu fay ndax il faut que ñu fay fas yi Alphonse aussi il faut que mu génne classification bi fii ak dimanche pour que dimanche bu jotee ñu mën a dawal suñu course ñëpp ñëw ñu ànd foo ak ree te man damay lancer invite parce que comité bi comité bu ndaw la ñun ñi moom fas yi bariwuñu kon ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ñun ñëpp dañu fi nekk pour fo kenn nekku fi pour xeex kenn nekku fi pour xuloo yaakaar naa ne ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp dimanche ñëpp dañoo war a bokk ñëw ñu ànd liggéey ubbi course yi ci jàmm ak salaam continuer joxante loxo fo ba nga xam ne bii fa ñu jëm ñun ñëpp dañ ci bëgg ñu tàbbi ci suñu saison tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. saison bi lan la amateurs yi mën a xaar dimanche incha allah. ben xanaa fas yi parce que yaakaar naa ne fas yi pare nañu ñëpp yàkkamti nañu namm nañu course donc bu dimanche incha allah boo ñëwee Thiès di nga fa gis course bu neex incha allahu rabi. merci. je vous en prie.